ko doxoon wàcc defe naa bu ma jumul xare bi Yamaama la bu jumul Yamaama la ñetti saaba yoo xam ne ku ci nekk dañ laa jam ba nga sonn lool ba toll ci xar-xarle am ci ko laaj ndox ñu indi ndox ba yëkkati ba teg ki mu jóg pot bi ci gémmiñ ba mu war a naan mu dégg ku ne ci gannaaw mu ne jàll ci kooku moo ci gën a yey jàll ci kooku yëkkati teg pot bi ci gémmiñ gi mu dégg keneen ko moom ci gannaaw mu ne ko jàll ci kooku moo ci gën a yey jàll ci kooku fekk mu faatu del ci ki fekk mu faatu del ci ki fekk mu faatu nan ñëpp faatu nañ ci kenn jël ñëwu ko ci lu mooy ku ci nekk teg toll nga ci soxla ko lool booba waaye bàyyee ko sa moroom loolu mooy jikkoy ngor mooy jikkoy lislaam kooku day du wax ne sama bopp ma la gën du bañ na la te moo doon jikkoy ñu baax ñi te soxna Jaar Seexul Xadim ci la doon yar aw nitam am na ca gannaaw ndab loo xam ne ndabul gor ya lañ ko tudde moom lañ ko tudde woon ndab loo xam ne Sëñ Tuubaa ñi ko gën a jege lañ ko doon boole nga xam tuuti lay doon nga xam kenn mën na ko jariñoo waaye lu mat fukki nit nangam bokk ko nga xam doyu sax kenn mu tudde ko ndabal gor ña waaye bu ñu ko tiimee kenn ku nekk danga koy gën a yéene sa morom te soxla nga ko Sëñ Fallu waxoon na ne sooy defar aw nit la ngay xamee defar na ñoom déet danga leen di boole ndabal cere ci lënd mu wax set teg ci wenn ndogu ndawal kepp suñ jëfandikoo ba jóg dogu ba des fa bay boo yewi leen te xam ne defaru nañ lu tax mu des fa mooy ku ko daj rek danga koy falan sa morom jàpp moo lay gën a yi di ko falan nga mujj ko fa bay amoon na jamono Sëñ Tuubaa ñi Sëñ Tuubaa defar Sëñ Mahamud Dem ci njaareem amoon na soxnaam soo xam ne doomi Sëñ Baara la doomi Sëñ Baara moom Seexul Xadiim soxna soos daal di koy bis mu toggal ko ginaar ay ginaar ndékki indil ko mu raxasoo ba nag bu ubbi naan lii de dama ko jariñoo te sama sëriñ ba ne fi daal di ko ubbaat takk ba mu njëkk yónnee ko Sëñ Basiiru ci njaareem Sëñ Basiiru indi raxasoo ba mu ubbi xool daal di dama ko jariñoo te sama sëriñ ba ne fi daal takkaat yónnee ko Sëñ Mor Mbay Siise Sëñ Mbay Siise moom it jaar foofa raxasoo ba ubbi xool mu ne dikk dama ko jariñoo sama sëriñ ba ne fi daal yónnee Sëñ Mor Dem ci moom la jógoon ci moom lu des wax ñoom noonu leen daa def teraanga di ci kenn di wër ba des waat ci ko njëkk kon ñoom doon nañ saxaaba yi ca loolu te Sëñ Tuubaa ca la leen jar waaye li am tey nag mooy yokk ay jàll te mooy ki am alal borom alal ne moom rek lay may moom lay jox fekk ko ami oto nga may ko oto fekk ko ami kër nga may ko kër nga dégg ñu naa juróomi dërëm mën a ànd loolu njuumte la wax ju yàqu la nga xam ne ki am day gën a am ki ñàkk di gën a ñàkk ba loolu moo waral ndaw ñi dund ci gaal yi di dee ni ma ko waxoon léegi day ci ndox mi ak li jaan ñi agresse di agresse ñee di ay sàcc ku ne bay sa bopp fenn foo mën a amee dara yëpp tax nag gannaaw nag am na lu bon loo xam ne ku ci dugg dootu jeex alal ñëpp riir jëm ci ndax amatuñ ngor amatuñ diine kon nag valeur yooyu ñu amoon dañ ko waroon nag delloosi ko jàngal suñuy ndaw yii yëpp nag benn solution képp moo ci am mooy yar ndaw ñi jàngal leen maas gii moom xas nañ rëcc ba noppi waaye danga fexe génération bay ñëw mu nekk génération qualité mooy kenn ku nekk dangay veey ci sa njaboot di la jox mu néew mu bari nga teg ca sa bakkan fexe bañ jàng alxuraan mokkal ko jàng xam-xami diine nga yee leen ci àdduna defe seeni jikko nga def ko mbaa nga def lu ko seet ko mën mu defal la ko loolu tëwut kenn su ma ko defee nga def ko kee def ko ëllëg génération ba ñoom qualité lay doon bu ñu fàtt nag yee ko ci àdduna ndax boo ko jàngal te yeewu ko ëllëg lu mu gis lu ko jaaxal loolu fëgg ko yóbbu danga ko yee ci àdduna gone wërta teel a am portable baaxut te ñun léegi sunuy gone yu ndaw tablette lañ leen di jënd moom la ñu fayee léegi gone dawal baraake la daa foye
defar ay dawal fasu gattax waaye léegi léegi xeeb na sa yooyu xeeb na léegi ay table lañu jënd ko jox suñu ndam yi ko fay yàq nga xale bi bu yàgg téye ko. xale yi mënu ko wax fi ne ñoo gën a xam mag ñi portable xale yi mënu ko wax boo leen joxe portable ñu def ci loo xamut yow loo mënut. gone bala nga ko jox portable war naa dem ba am àgg fu mu ñore xomm. man fi ñu ci laale man sama doom du man nangu mukk mu yor téléphone te jàmbul ba noppi ko ci am portable fekk na mu jàng ba noppi ba ma noppi ci moom nga xam ne kooku yàqu wees na ci moom waaye teel ko jox portable yàq nga ko téye ko waaye soo ko yaree nag defar ko defar am xelam defar ab xolam def ci moom diine def ci moom ngor def ci moom mbañam rus def ci moom jomblu mu am lu muy jomb kooku ëllëg dara du ko mën a fekk yóbbu su ko ñëpp defee rek société bu baax la ñuy am. fi na tubaab yi li ñuy jëmbat yàkkantuwuñ ci dara da nga gis ñu def loo xam ne soxlawuñ résultat bi tey ña ko soxla fekk téeméeri at ci kanam da nga gis ñu def loo xam ne li ñuy def téeméeri at ci kanam lay soxla résultat bi soxlawuñ ko léegi yàkkantuwuñ dara ñu ne dañuy fexe ba lool ñu di ko kar lañ koy kar na mooy defar ndaw ñi rek liñ ko jeexle mooy waaye Sëñ Bay Jaxate am dana xaw a tënk liñ doon wax dafa wax li xew ci jamono yàqu-yàqu yi ci bayit yu gàtt wax nag lu baax la baaxoon la amoon bu njëkk a baax li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëf ak yanante yàlla na nu may déglu ma nettali ko rëy ak kañaan ak dogug bokk ak di xas ku la gën fopp ak di yab ku la man ak jëw nit ak beru ko ak leb ta doo xama fay ak fecc wallure ak wayaane seex ak ko am ëslëf nga dem gane ko ak bëgg adduna ak sàggan ci laaxira nag ba fàtte yàlla mu réy mi ma di fàttali ko loolu mooy fukki jikko yu yàqu ak ñent yi xew ci jamono mu tekki na li tax ña baaxoon a baaxit mën na fukki yëf ak juróomi ko sulëf xarit ndax yàlla seet dina ko muñ ak ngor ak diine ak fay bor balaa fay a jot ak sàmm wëllure ak nax nit ba xettili ko ak suufe ak wax ca suuf ak doylu ak bañ a xër ak yitte woon ndigal ak farloo ko feddili ko ak wacc lépp lu bon ak sax ci lépp lu jub dalal di def mbaa nga fab say mbir te jébbali ko ku mënta def am njariñ koo xam ne lottu na nag dafa mbiram joxe ngàññam la ju dimbali ko kon dangay tegu ci yoon mbaa nga teg lu ci yoon Sëñ Tuubaa daa wax ne yàlla kenn du fa yóbbu yaree di ko benn say waajur dañ la yar te moo gën a woyof nag moo gën a sedd say waajur yar la suñ la yarut daara yar la su la daara yarut adduna yar la su la adduna yarut bàmmeel yar la waaye yàlla kenn du fa yóbbu yaree di ko bala nga àgg ci yàlla danga ne nuut bu du ci adduna di ci bàmmeel rek kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam ne muccukaay fi ne jafe na yàqu tasaarum kenn ku nekk asina ba ci sa biir kër kon ku ne war a farlu kuy kilifa ku nekk war nga farlu fexe ba tegu ci yoon te teg ca sa njaboot soo ko defee rek wàcc waaye soo ko defee nu wàcc ko te ndax nañ ñu laaj ëllëg lañ lu laaj suñu njaboot ci la bokk dañ laaj sa njaboot ndax la la ca war defoon nga ko wa xifuuhum innahum mas'uluun la alxuraan wax yàlla dañ àtte ay nit ëllëg seet seen njab ba mu rafet bañ ne ay ñi ko mën ñoo dem àjjana seen njaboot ne déet suñu boom ñi ko ñoo doon suñu kilifa ñoo doon suñu baay mbaa ñoo doon suñu sëriñ mbaa ñoo doon suñu nangam te la leen wàcc ñun defundu ko suñu doon ne malaaka taxawal leen ñooñu ngeen laaj leen ba xam seen diggante seen njaboot mu demee suñ ko liggéey te fekk la la ca war defoo ko yoonu àjjana wooye mën naa fomm moo tax kon doo dem mukk àjjana bàyyi sa njaboot te fekk defaroo leen kon danga cee defar ba fa sa kàttan yam am na ñun nag yàlla bi nit ñoom ak texee di loo defar mun ñoo jag
waaye yow defal sa effort bu fekkee def nga la nga war def yow wàcc nga ëllëg moo ca des ndax yàlla day laaj nit ñi kilifa yi noppi laaj njaboot bi fekk laaj la ba gis ne yow kon la nga ci woon lépp def nga jàngal nga yar nga ndaa nga jubati ndaa nga mën a yoon wàcc nga li njaboot gi léegi ne yoon la tax bala sa bàyyi tekki nu nga faate ko baal moom mooy desee toor wa léegi waaye su fekkente ne la ci war defoo ko nag su boobaa nag mag ca saw loos du la wàcc kon nañ bàyyi xel bu baax a baax xam ne njaboot gi ndénkaan lañ ci nun alal ji ndénkaan la ci nun àdduna ndénkaan la ci nun te dañ ñu ko laaj ëllëg kon nañ fexe ba rafetal ko yàlla na suñu boom boole dimbale boole defal tawfiq xiir nu ci ak njub te saxal nu ci te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa nag nu suñu taalibe wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf sëriñ Mor Mbacke ñoo ngi lay dollee siyaar sant bu baax a baax ci waxtaan yi nga xamante ne baaxee nañu ko ñu ngi ñu ko daan baaxee di la jottale rek kàddu goo xamante ne bii kàddu cant lay doon goo xam ne mu ngi bàyyikoo ci kilifa yi maanaam léegi di jaar ba yegg ci yow nga xamal ne santoon nañ la démb waaye tey jii rawati ndax saa yun soxlaa rek nga jóg maanaam léegi ñu ngir ñëw tey doo ñu wan ak yàkkamti doo ñu wan lenn sa yitte yëpp daal day mel ni danga koy dagg teg ba suñu yitte noppi loolu nag ñoo ngi koy seedeel kilifa yi ci di la ci sant di ci jottali itam sant kilifa yi ndax wax dëgg mu ngi nii waaye ci suba bi ñu jëm fii oto yi jëm si fii bi noppee bi ñu leen di jëndee ba noppi lañ demaat këram ngir maanaam léegi soññi ko ma fàttali ko ndax dañ koo jot dañ ko woo xëy na maanaam léegi wàllu réseau yooyu jotuñu ko waaye bi ñu demee dañoo fekk mu génn war a génn dem ci lu mel nii nga xam ne dafa yendu àll daal ci li mu bëgg a wax côté Thiamène gi nga xamante ne bii ci la Mamadou Lamine Sarr doon jàng côté yooyu la demoon fa la yendu ci timis la ñëw kon diggante timis maanaam jullee ko këram ma ngi ko jullee jumaa soogee egg këram nga xam ne jee la fa jullee ñu daal di ànd ñëwaat fii kon bu nekkati bu nga ni kon loolu wax dëgg yàlla maanaam léegi loolu xam nañ ko te kon nag li gis na ko seedeel bokk yi di leen xamee ne itam ñu ngi sàkk bu baax mu ngi ñaanal lañu ko bu baax a baax ndax kat wax dëgg yàlla ñun ñi nga xamante ni doxale ngeen ko suñ diggante ak yéen lu mu ci mën doon rek suñ ko waxee nu ngeen ko bëggee lay wax bi ñu ci waree dem sax ren ji bi ñu waree dem am ay xat-xat ba waccaa dem ba ma woo ko ngir yëglu ko ba xam nga këram déet ngir waccaa dem dane ma ginnaaw woote na teggil naa leen ñëw gi nga xam ne fi ne daal nga moom daal sant nañ ko bu baax di leen ko seereel ngir ñaanal ko bu baax a baax suñu borom yàlla la gën a dëgëral guddal fan wi wéral cër yi ci àggali yéen ci te itam di sant ci waxtaan wi bu baax ni ko ñëpp déggee ni ko ñëpp gëñee man wax dëgg yàlla lépp luñ ci doon séntu rek am na ci lu kawe ñu jot waaye nag boo gisee tànnoon tomb bii mooy tiit nañ lool su dee sama classe bi moom dañoo tiit ñaari tiit ndax maanaam léegi génn gu ndaw gi ba noppi ci it maanaam léegi am na ñeneen ñoo xam ne responsabilité na leen seen responsabilité aju ci ñoom te jamono ji ni muy doxe nii raw ci jafe na kon nag boo ñu indilee bind bii ñun ab bind lañ koy def waaye itam képp koo xamante ni bii jàpp naa ne itam dégg na ko dana ci mën a jàngi wala fàttali ko ci kon ñu ngi lay ci sant bu baax te it di wax rek ne nañ gën a góorgóorlu bu baax ndax kat dañoo ndono la ni ma ko waxee ci njëlbeen ñenn ñu ne war a baax waaye dëkk boo xam ne wala askan woo xamante ni lañ leen xame woon démb tey sa ko ñëw mooy maanaam léegi baax tegu ci yoon wa di jàng alxuraan di jaamu yàlla di liggéey di daan seeni ñàkk di ko dundee loolu rek lañ xam ci mag ñi ba ñëw ba yegg ci ñun loolee nañ ko téye bu baax a baax di bàyyi ko xel di wax ne wax na ci biir waxtaan wi tomb yu bëree bëri yoo xamante ni bi maanaam ne bu ñu ko doon détaillé yi genn wàll gi rek maanaam fi ñuy waxtaan fanaan
te leeral na ko bu baax a baax Sëriñ Tuubaa moo daan wax ne saxaaba yi ñoo seen bàyyi ci diine te gis nga noonu mu ko nettalee ñett ñooñu nga xamante ni bii goo xam ndox ñi kenn ku ne ko gën a yéene sa morom ba ma ñoom ñëpp kenn musu ko ci dañoo mujj faat ak ndam loolu maam léegi mu nettali maam léegi ci si mu dem si Mahmoud si mu dem ak si Basiru si Mor Mbay Cissé ñooñu bind la ndax ñooñu il faut ñu leen indi ndax nit ki il faut muy bëgg ay référence day mel na ñun jamono jii dañuy seet tubaab ba nga xamante ni wala maanaam léegi xëy na moom la ñuy dajal ci internet ba wala boog maanaam léegi ka nga xamante ni bi xëy na bu waxee maanaam waxam maanaam léegi dugg la mu jamono moom mooy nekk sa référence waaye doo seet ña nga xamante ni bi ñoo waroon na nekk yow say référence say roy téef ngay roy ci ñoom te saa yu noppee roy ci mag ñooñu rek maanaam léegi bu boobaa yëf yi day daal deme neneen waaye itam di leen jox di wax itam lim junj ci biir waxtaan bi muy comme man di doon gone yi nañ fexe ba maanaam léegi ñu di leen soreel portable ndax portable moom bokk na ci li yàq loo xam ne li gën a tiilloo sama classe bi li gën a mën a yàq sama classe bi ci la bokk ndax portable nga bëgg ci nekk 24/24 maanaam léegi foo tuxoo dem feneen daanaka kooku mën naa la ne boo waroon a jàng jukki ba alxuraan doo ko jàng soo waroon a jàng xasay doo ko jàng soo waroon a def ab dogu salaatu ala nabi doo ko def boo moytu sax julli daan noddu nga ne xaaral ma àggale nangam wala xaaral ma liir vidéo bi wala nangam ak nangam te na man li ma jaaxal mooy loo ci gën a dem gën koo bëgg te maanaam du am yemukaay ok loolu ma jaaxal kon loolu war na ci xalaat maanaam loo ci gën a dem ka la ci gën a xereñ gën la cee xóot moo la ci gën a mën a sànq temps maanaam léegi saa yu nekk muy saa yu su ñu jógee tey bu subaa mu gën mu yàkkamte yaa dem waaye suñ bi mel ne jox na ci solution nee na moom bi mu ci yëgee loolu ci boppam daa ko daal di toggoo ay dog yoo xam ne du amati jot fi mu ne lu mën di doon rek jot la waaye fi mu saa yu nekk ngay gis koo xam da nga naa dañ koy xas ci maanaam léegi ñu jéggal ma ci baat bi maanaam dañ koy toujours dañ koy wax ne ko liñ koy sikke mooy yow kat yónnee naa la vocal liiroo ko wala woo naa la jotoo ko wala nangam fekk boobu dafa amul jot man dama leen di wax ne leen appareil rawatina yu mag yi ay WhatsApp ak yooyu wax dëgg su fekkoon ne dugguma ci ba nga nii du ma ci dugg ndax lim lay yàqal ci temps du la ko jariñ ndax bu ñu seetee mën nañ cee jànge de njàng bu baax a baax ndax fi ne Telegram baa ngi fi maanaam léegi WhatsApp baa ngi fi tubaarkàlla daal li ci daw bari na boo xoolee groupe Thiawrine bii rek groupe bii muy maanaam léegi groupe Thiawrine bi li ciy dox par weer dama jël li par at de waaye par weer liñ ciy dugal ci ay téere yoo xam ne yenn yi Sëriñ Abdourahmane a koy firi wala yenn yi keneen ak keneen loolu donc ku ci concentré woon mën a am xam-xam waaye loolu ndax ñi ngi koy déglu wala ndax ñi ngi koy teewlu wala mu ngi dugg ci xel yi day mel ni maanaam léegi loolu bu ñu ko bëggoon a tontu dañuy wax ne daanaka su fekkoon ni fukk tax ñu di ko def bu ko ñett ña jariñoo wala ñaar ña weesuwu leen kon nag loolu daanaka du am solo nit ki moom moo mën a programmer tënk ab temps ne waxtu sàngam nangam laa ciy def waxtu sàngam nangam laa ciy def tubaab yi nga xamante ne sax ñoom amuñu diine gëmuñu diine maam léegi gëmuñu diine daanaka nekkuñu ci lenn laa ko mën a wax maam léegi seen temps sax dañ koy organiser maanaam waxtu yi ñuy liggéey duñ ci maye dara waxtu yi ñuy pause la waxtu yi ñuy def leneen waxtu yi leneen la ñoom seen wër 4 heures dañ koy séddale diggante bu ne waxtu yu ne lañ ko jagleel bu jeexee jeex na ñun nag dañuy nekk war a def nangam nekk ci portable ba loolu kii suñu war a ngi nii maam am na doomam joo xam ne bi mu am portable moom jënd lu ko li mu wax nii lay firndeel ci biir waxtu yaan wi nee na moom doomam du ko jox portable dama leen koy firndeel mu gën a leer doomam joo xam ne bi mu amee borom kër la ko borom kër ba
jëndal portable ci la soog a amee portable waaye fi mu amee juróom-ñaari at di jàng mu da koo tere portable mu jàng ba mokkal mu tere ko portable di ko jàngal xam-xam ba noppi ci moom ba may ko borom kër ko moo ko jëndal appareil loolu lii moom moo ma ko wax kon dana méngoog lii mu waxoon nii te noonu it lay doxee kon léegi loolu it ñun ñi responsabilité ay njaboot war nañu ko bàyyi xel kon ñu jox suñu ëllëg yi maanaam léegi soo amee kàddu yoo ci jàllale wala keneen ko ci am kàddu yu ñu jàllale ñu sant sëñ bi mu yeewu ko ndax waxtaan wi moom leer na leer goo xam ne mënituñ ci commentaire leen waaye nag fokk ñu jox ci ay seede ci yenn tomb yi ci noonu mu ko waxee ndax lu mu ci mën di doon rek fokk ay seede rek ak gën a feddali lañ ciy jublu waaye sax ji muñu ko commentaire kon si àlla ji bismillah a'uuzu billahi mina sheytaani rajiim laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil hakim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi jéggul bu baax di leen nuyu di leen baalu àq di leen baal àq waaw sëñ maam nag ni ko sëñ Mor waxee rek ñu ngi lay santati te di la ñaanal yàlla nga gudd fan lool ndax wax dëgg yàlla li sëñ Mor wax communiqué man dégg naa ko waaw communiqué bi dégg naa ko le 15 janvier sëñ maam Mor Mbacke mooy def waxtaan wa dama jàpp ci dëkk ba waaye dégg naa communiqué bi kon xam nga lool waaye lépp lislaam moo la ko jaral waaye nag su fekkente ne nii danga wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maison ak gaa yu baax yi nga xamante ne nii ñoo ko wuutu nga nekk ci seen maison kon xat du metti ci yow ci lislaam lépp loo xamante ne nii lislaam la loo xat-xat du metti ci yow ci nit ñi ñoo la ca yërëm ak ñeenti waaye yow doo ko yëg kon yàlla mi tax ngay def loolu la nga ci séentu ci ak pay ci yàlla na ci defal lu kawe sa jot ndax defar kenn moo gën àdduna ak li ci biiram kon wax ji yàlla nañ ko dégg te jëfe ko jamono nag yàqu na lool ci waxin waaye jamonoom na meloon la mel rek xanaa kay waa jamono ñoo yàqu waaye nag doomu aadama moom ba ko suñu borom bindee defal kom xel la noppi woon ci moom doomu aadama nag moom mooy des ndax xelam moomu jumtukaay la boo nga xamante daf ko war a utiliser ci loo xamante ne nii mooy lu koy jëriñ. ñu wax ne malaaka moom amul bànneex ndax dañ ko bind ci jaamu yàlla mënta mooy yàlla bàyyi ma ñu bind ko ci amul xel moom ci li ko bëgg rek li mu bëgg rek ci la jëm doomu aadama nag ñu bind ko ci xel ak bànneex su fekkente ne nag jëfandikoo na xelam moomu mën na ca dem ba kawe malaaka muy laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim waaye su ñàkkee jëfandikoo xelam moomu mën na dem ba yées doomu adama suma rattarnaahu asfala saafiliin kon nit ki la koy jariñ mooy mu utiliser am xelam xel nag jumtukaay la boo nga xamante ne nii soo ko noppee jëfandikoo rek mu màggat ndax bépp loo xamante ne jumtukaay la bu ñu war a jëriñoo soo ko tegee bañ ko jëriñoo mën naa andi yàqu-yàqu paaka sax boo ko tegoon te daggoo ci daasoo ko bu yàggee du doo ko mën a jëriñoo kon xel la ñuy jëriñoo la kon ndaw ñi li sëñ bi wax dégg ngeen ko yàlla moom kenn du ko yey yàlla kenn mënut a taxaw fi kanamam yey ko kon nag na nga xamante ne nii mooy liy jariñ li nga xamante ne nii moom la ñu wax nañ ci góorgóorlu ndax wàcce na téere wàcce ñu ko jàng wàcce ñu ko leeral kon loolu suñ ci góorgóorloo suñ kéemtalaayal kattan te jéem a li nga xamante ne moom la ñu yàlla sant ñu jéem suñ kéemtalaayal kattan lam ñu tere ñu fexe ba duñ ko def te ñaan yàlla mucc yàlla mën nañoo musal yàlla nañu yàlla musal ndaw ñi nag lañ bëgg di ca góorgóorlu nañuy def ba da ci jëriñu suñ ko defee ci yàlla am ci lu ëpp fuuf la ñuy am ca loolee te it nit mënut a am lu yàlla dogalu ci moom nit mënut a am lu yàlla dogalu ci moom loo farlu loo góorlu li yàlla dogal ci yow rek ngay am kon nag fexe ba la lay jëriñ nga nekk ca tey ak ëllëg te loola mooy ndigal yi ndaw nag lu mën a def
lu may wuti ngërëmal ay kilifaam. wuti ngërëmal ay kilifaam nag mooy tegu ci yoonu siraatal mustaqima suñ ko jàngaloo mu dem jàng suñ ko liggéeyloo mu dem liggéey soo ko nekkee rek bu ëllëgee dana doon mag moo nga xamante ne jëriñ boppam jëriñ am réewam. nañ góorgóorlu ci dégg ndigalal kilifa yi suñ la jàngaloo nga dem jàng suñ la liggéeyloo nga dem liggéey li jot ci yow yàlla def lu jot ci yow yàlla dana ko def. ñu ngi jéggalu bu baax di nuyu ñëpp di balu àq ñëpp di balu àq ñëpp di ñaan yàlla sëñ yàlla nga gudd fan jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf suñu Alaaji Touré Sarr kon kàddu yi leer na ñu ngi lay ciy sant bu baax a baax ci jotal gi kon ñu jox maam léegi suñu Aliou Sarr rek bu ko defee maanaam léegi mu sañ ci kàddu santaale sëriñ bi ndax sëñ bi daal sant gi ñu ko war a sant ñun noonu ko borom dure di waxee rek bu boole woon waa asamaan ak suuf ñu sa bokk sant dañu ko santale it duñ ko man waaye nag kon dañ ko junju la ba mu xam ne rek santañ ko bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen baal xaq itam ci kàddu gi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci kanam kilifa gi nga xam ne moo tax ci suñ kanam. wante fi nga xam ne moom lañ ci mën a waxee de gis naa ay conférence ba tàyyi dégg naa ay kàddoom it ba tàyyi waaye day sun borom ki nga xam ne moo xam li nekk ci xol te moom rekk moom laa ci seede dafa mel ni li nekkoon ci sama xol bi dama ko waxan mu dikk wax ko fi ci tiitaange gu ma am ci jamono ji lool te dara defu ko lu may réseaux sociaux yooyu ndax fii mu nekk lii mu ne tubaab yi seen pexe téeméeri at sax mën nañ ko ku dikk nekk ca lañ koy defee ñoom boo ko seetloo fii mu nekk cinéma mooy lii rekk moo jëkkoon nga xam ne njaareem boo fa demee ñaara fay nekk walla ñett ñu dem ca loola ba yàgg kenn ku nekk ñu ci ëpp bu dee téeméer la fukk am ko ca seeni biiri kër muy télé la ñu seetaan ca cinéma rek lañ cay seetaan loolee daw nañ ci ay ñaar fukki at walla lu ko jege di génne portable yi xew tey jii fii mu nekk kenn ku nekk ma nga ca poosam muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw te ñii nga xam ne ci misaal ni ma ko jàppee meew mu wayut lañ dem nañ ba xam ci loo xam ne ñun ñii nga xam ne tey ñoo di seeni waajur xamuñu ko ci te it awma ci sikki sàkkane téeméer boo ci wàññi bu góorgóorlu ba góorgóorlu fukk ñoo cee am luñ ca jariñoo ak lu leen di jariñ ëllëg kon loolu pertement bu metti la ci njaboot gi lii nga xam ne moom la sëñ Mor wax itam ci ngoru saxaaba yi nga xam ne noolee def nañ ko ba ñëpp faatu ja dama koy misaal ci moom ci téere boo xam ne dama ko caa daa dégg di ko ci yër muy Silkul Jawaahir ci ñett ñi nga xam ne àndoon nañ di dem ba sa borom jagle nañu formé nu koom mu bari lool muy xaalis bari lool ci niñ ko mën a waxee nit ñi dégg ko yàlla def ñu dox ba dem ba xiif ñu ne na am ku dem jëndi ñu lekk ginnaaw xamante wuñ kenn du wóolu sa moroom waaye bañ demee ba ci ki am ku defam xelam ci nañ ma jox man ma dem su ma demee su ma jëndee lekk ba regg la may jënd ma def ca poson jox leen ñu dee bu ko defee ma des ak sama am koom mu daal di jëfandikoo la comme xelam may ba mu demee jënd lekk ba regg jënd defal leen ca poson bi mu dikkee ba mu demee ñaar ñooñee waxtaan ni ginnaaw kii kenn la te ñun ñaar lañ te buñ ñëwee ñu tappaas ko ne ko danga faa yàgg tappaas ko ba rey ko rek bu ko defee ñun ñaar ñu séddoo suñu xaalis mu gën a am ñoom it loolee seenam xel jox leen ñu jëfandikoo ko ba mu agsee rek ñu daal di koy engagé nangam daal di koy rey defe na lekk seen ak lekk yóbbu seen xaalis sa ca des bañ defee noonee bañ lekkee ba noppi ñoom it ñu daal di dee nga xam ne kon kenn jëriñoowu ko ca
muy safaan nag yéeneente jàmm jee nga xam ne tey moom lañ bëggan safaan ba moo ñëw fii. li nga xam ne itam bokk na ci li gën a ëpp doole ci yéene li nga yéene sa bopp nga yéene ko jullit yi ca jamono yónnente yàlla Muusaa ndaw la nga xam ne dafa nekkoon fi barab di fa jaamu yàlla yónnente yàlla Muusaa nekk fa di fa jaamu yàlla digg woote mu dugg ci biir xunt mi fekke xele boo xam ne na ko ndeyam juree woon na la mel mu laaj maanaam bi nga xamee ne nam ko ndeyam juróom na la mel mu daal di ko ne yónnente bi yàlla Muusaa damaa bëgg nga ñaanal na sama borom mu def ma nit ak àjjana. Muusaa ne ko kan moo la xamal sama tur mu ne ko su alaamul xuyóob. Muusaa ne ko kañ nga nekk fii mu ne ko am naa fi juróom ñaar fukki at. mu ne ko looy lekk ak looy naan mu bëgg koo tàmbali ay débat mu ne ko bul ma jaxase bàyyi ma rek li nga xam ne xam naa ne yónnentu bi yàlla damaa bëgg nga ñaanal ma suñu borom mu def ma nitu àjjana mooy sama yitte. maanaam ci yéeneente ga rek la ñuy wax ba tey Muusaa ne ko damaa bëgg nga ñaan sama borom mu def ma nitu àjjana bi Muusaa génnee nar a jëfandikoo lii nga xam ne moom la ko ndaw lii sant tàllale loxoom suñu borom yebal malaayika mu dikk ne ko kooku jarta ñaanal ndax nitu safara la. Muusaa wàcce waati loxoom lool daal di jooy yooyu metti xale ba itam daal di jooy da ko yónneentu bi yàlla lu mu doon mu ne ko sa borom de nee na jaroo ñaanal nitu safara nga. mu ne ko dey du mën a ñàkk nga ñaanal ma ginnaaw xas na ma def nitu safara te bind ma ci coobareem ak kàttanam ak darajaam nanga ma ko ñaanalal kon sama jëmm ji mu def ko noo xam ne nii bu may dugal ci safara daf ma cay xajal nga xam ne benn jullit duutu fa xaj. kon kooka dégg nga yéene jënam ko delloosee ba yónnente yàlla Muusaa nammee tàllalaati loxoom dellu suñ malaaka ma dellu si di ñaan suñ borom loolee malaaka ma dellu si ne suñ borom def na ko nitu ko àjjana. kon la mu yéene jullit yépp fare wa alkande ja ca la ko suñ borom jéggale def ko nitu ko àjjana. nga xam ne doomu aadama kon li ci ëpp doole tey nga xam ne ci niñ ko mën a waxee bu doon baas la ñu ne mooy xol bu rafet la nga bëgg nga bëggal ko sa moroom lépp loo xam ne lii natt nga ko te nga xam ne bëggaloo ko sa bopp nga bañ ko yéene sa moroom buñ ko defee rek lépp dana baax. te it li ma leen di xamal dama day wax ne doomu aadama yi ay ndab lañ rek ndab nag lu ca set boroom kër ga lu neex def ca ndab la. ginnaaw nag ñun doomu aadama yi ñoo am fulla ju toll ni lu ñuy def dañuy raxas ndab lañ koy def bam seet wecc ñu def ko ca sàkkaatumaa nag suñu borom. kon nañuy doolee góor-góorlu raxas gi nag loxo jotiwu fa ndox du ko raxas yéeneente jàmm rek ko koy raxas muy xol bi buñ ko defee rek lépp dana baax. lii nga xam ne itam nag sëñ Mor moom wax ji day gudd te fi mu ne dafa guddi sant mënta weesu sant waaye thème bii nga indi tey ci dëkk bii wallahi alhasim bari na foo dem ñu ëpp ñu doole fuuf te xam naa ne lii nga wax fii ñoom defoo ko fa ci ni ma la ko mën a waxee rek kon nag sant rek sant la. li nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéenay ndaw yi itam nekk fi di déglu suñ borom ki nga xam ne kàttanam ak coobareem daliwut fenn te yemut fenn yàlla na def ngeen dégg li mu wax te jéem koo jëfandikoo. fii de dañ fiy jaar jàll donc fu ñàkk solo la ci wet waaye fu am solo la it ginnaaw la ñuy am fii lañ koy jële lu am solo la. kon nag ñoo ngi sant te di la gërëm suñ borom bi nga xam ne kàttanam ak coobareem dalewut fenn te yemut fenn yàlla na la may fan wu gudd lool te mu ànd ak wér ak wérle. xëy na tey waaye jaxasoo naa ak say bokk yu bari am na ñu ma jaxasoo ci say bokk xam naa ne nag kon ñooñee dana ma gën a taxa gën a ñeme ci yow. ñoo ngi doolee sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant Xaadimu Rasuul wóor nañu ne de Sëñ Tuubaa bu del si waatoon jamono doo bank say tànk wallahi alhasim lañ koy waxe te lii nga nekk de na la wóor ne mooy bëgg-bëgg bi suñu borom tabaaraka wa taala mooy bëgg-bëgg bi yonent mooy bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa. kon nag yàlla na la may fan wu gudd lool ànd ak wér lool kenn bañ laa defal dara yàlla mën na ko te sañ na ko jërë ngeen jëf.
mu ni fi cee wax lenn ndax xol bu sedd tey jërëjëf. jërëjëf sëñ Aliou kàddu yi mën ci woon a ñàkk wax dëgg yàlla gën nga koo rafetal gën koo taaral kon yàlla na suñu borom maanaam léegi boole ñu defal fan wu gudd ànd ak wér te itam xiir ñu ci boppam te dimbali ñu bañ ko man koo jaamu kon daal suñu moor cant gi mi ngi noonu ko ma ko waxee samay kilifa waxee ko noonu ni la ko ku jëlu nit noonu la koy waxee taxawaay bi ngi taxawu daal gis nañ ko xam nañ ko yàlla mi nga xam ne daal moo am fay yàlla na la fay ñuy wax ne xam naa mbokk muñ àndal suñu wóllëree bi ñuy ñëw ci baas bi daa fekkoon boobu maam léegi heure bi xaw ñoo jatt moo joo ko tax waaye kon sax booba lañ koy présenté di si ab sëriñ daara di koo xamante ne bii suñu wóllëree la lool ba bis boo xam ne dara lañ ci ñun rek moom bis booba bu ko sañoon da koy fekke lépp rawatina nag suñ bisa bopp muy suñ daam njaay mais maam léegi suñ daam njaay maam jaara doon ab sëriñ daara doon su mbokk maam léegi bokk ci waa njëyeen ñi waaye nag wax dëgg yàlla mu jàpp koo xam ne luñ nekk rek ma nga ca kon nag ñu ñaanal lañu ko bu baax a baax ci ñu leen ko présenté di leen xamal ne tey ji ànd ak ñun ngir teewe si bis bi daana ko teewe si sax xëy na at yi daa amoon ngànt rek loolu moo tax léegi di leen waxe ne it maanaam léegi si moor ngir bala ngaa ñaan ñuy jaarale fi ñaari laaj fiq rek yu gàtt nga leeral nañ ko ndax mel na ni yi itteewoon nañ ko daal mooy benn bi mooy maanaam léegi dañuy gis ne jamono yii maanaam léegi muy bu fekkee ne ay jamonoy sedd wala jamonoy climat toll nañ ci jamonoy décembre bi jëm am yu demee noonu jamono yi muy sedde day am ñoo xamante ni il faut maanaam léegi diwu yi nga xam ne moom la ñuy diwoo yaram maanaam léegi ndax ñenn ñi yàlla ni mu bindee nit ñi bokkuñu am na ñoo xam ne seen yaram maanaam léegi bu ab sedde wala yu demee noonu bu ñu ko diwul rek mën naa maanaam léegi leen indi jafe-jafe léegi diw yooyu ñuy diwoo nag léegi ci yaram ñi war a taqoo ak jaamu yàlla ñu am njàpp ak yu demee noonu léegi diw yooyu nag nañ lañ koy mën a boole njàpp mi ndax ba xam maanaam léegi buñ diwoo yooyu ndax xam ne diw bi day niin te da ngeen wax yéen ñi jàngale fiq ne maanaam léegi niin mënta ànd ak jàpp léegi ndax kon maanaam bu ma diwee sama loxo bii wala sama tànk bii léegi su ma day jàpp jaarale ci loxo bi jaarale ci ndox mi rek loolu dana doy wala ndax fokk ma raxas diw bi ba mu deñ ma soog a jàpp wala damay wut yeneen diw yoo xamante ni bi niinut loolu bëgg naa nga leeral ñu ko bu ko defee bokk yi kenn ku ci mën koo xam ndax mën cee ñàkk ndax diine lu mu ci mën doon rek dañ koy leerlu li ci dolli ko it mooy ci bokki soxna yi laa ko seetlu lépp ci njàpp la jëm ak laab muy gis na ne léegi maanaam léegi ay defar ay maanaam nag ñu jéggal ma ci kii nag xam naa loolu ñu waxoon laa xayaa fii diine rek moom loolu ngeen koy déggee ndax lu ko may rek dana xaw a diis maanaam léegi li ma gis léegi jigéen ñi léeg-léeg suñ dee defaru day am yeneen yuñ ciy def ay xef ak yu mel noonu waaw xef yooyu ñooñu ñu ciy def noonu maanaam ba xam dañ ko mën a jàppaale wala maanaam léegi buñ ko jàppaalee njàpp moom dana baax wala boog dañ ko war a dindi wala moom loolu daal bëgg naa nga leeral ma ko ndax wax dëgg yàlla lu ma jàngut ci téere yi bu ma ko gisee fokk maanaam ñu ne ma laaj ko borom xam-xam bismillah. waaye kay jërëjëf bu njëkk bi ñu xam ne diw araamul li fekk nekkul diw guy soppi yaram li fekk nekkul luy soppi yaram lu mel ni xeesal baa yu mel noonu xaraamut terewuñ ko jamono sedd nga ne boo diwul mën ngaa didim wala nga weex bi mel noonu diw na ngir bañ a weex wala bañ a didim loolu ayut jotiwatu njàpp mi dara njàpp lañ cay wax ne maanaam bu ca amee day tax ndox mu du baax loolu mooy mu ne ci jëmmi ndox ma misaal fekkoon say loxo danga ca def laj koloñ xam nga booy jàpp ndax yow da ciy nekkal kon diggu ci ndox mi waaye ci yow la nekk moo tax yàqu ci njàpp ma dara ba tey diw noonu demee doo jàng da ngay raxas diw ga doo jàpp déedéet da ngay jàpp rek da ngay jàpp bu sa ndox mi jaar ci say cër yi ndox bi jaar ci rek soo doy na sëkk kon jotiwatu njàpp ma dara yàqu ci dara te nekkul lu ay itam bu dee ne jigéen ñi li ñu def xef def naa day am kol ñu di ko ci kol yaakaar naa de xaw ma nu ñu ko def waaye loolu laa yaakaar su fekkee kol la moom
njàpp ma du baax ndax fa kol ga tege ndox ma àggu fa te espace lu mu tuuti tuuti ci cër bi ñoo xar kanam farata la xar kanam wax farata la mooy fépp dafa war a tooy su yem benn espace lu mu tuuti tuuti ndox ma àggu fa rek njàpp ma du baax te bu fekkee xef bi dafa am kol bu ñu kol ba fa mu tege ndox ma du ci àgg kon njàpp ma du baax su fekkente ni itam leen lu ma doon fekkal ñu kol la rek ba tey seen wey yi nga xam ne moom la ñuy posé xam nga dañ ko coy kol mooy fa kol ga tege ndox ma du fa àgg ba njàpp ma du baax su dee imaay itam imaay dafa doon lu tege ci kaw wey wi soo raxasee ndox ma du àgg ca jëm yooyu ci boobu ba njàpp ma du baax kon lépp loo xam ne luy tàqal la mbaa luy kol rek day yàq njàpp ma du su jàpp njàpp ma du wér waaye su loolu na comme diw ga teg ci sa kaw yaram wala yu mel noonu rek moom yàqul dara ci njàpp mi incha allah. kon jërëjëf maanaam léegi lu ci ne mu leer rek bu ko defee ku ci ndax dañuy bañ dañuy bëgg yenn yi nga la laaj maanaam léegi ku ci amoon sikk sàkka maanaam man ci am lu leer kon maanaam léegi bu ko defee ñaar yooyu kon leer na bu ko defee ku ci ne maanaam léegi mën ngaa diw wëlbatiku jàpp maanaam léegi bu nga xamante ni nii laay diw gi ak nii laay ak ndoxam jàpp mi bokkuñu léegi loolu kon ñu ngi lay ci sant bu baax a baax bu ko defee dañuy jox sëñ bi rek mu def ñaan kenn ku ne maanaam léegi foo toll nga taalal sëñ bi def ñaan ndax mel ni mi ngi guddi bismillah